Yadaka TV bayilen setan bi tay abonné de len beus kolos bobu ñaan kololang koy ci Yadaka TV jappelen ko fa nak série yu neex yu mucc ayib yu yété yu jangal xalé sen diiné ak sen islam Yadaka TV sama gaay day defar aduna way du ko yaq de len abonné fofu nak man waju wax ma nga ci bir te neex touti nak ngeen seen ma ci bir Yadaka TV acca gaay Yadaka TV dama ne bu don kar jagenaay dama na Yadaka TV, Yadaka TV, Yadaka TV, Yadaka, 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 Yadaka. Mo waral suma doxé ba dégg li ñuy wax ci mbéd bi dañu ci sama dal waaw ñoo bi ci kër gi ndax ya ci ñu mag te bëd bima doon xolé sarax doon and ak mom rek mom la lay xolé yow mi may dégg nak ay rimbe nak ci mbéd bi bi mo waaw muy ndé faat mi nek ci biir kër gi ñoo lay dégg magu jamm Ndey Fatou dama bëgg nga def ko comme ni nga def Sali ak Cheikh diko xolé bëtt bobu ndax limi nekké ci biir kër gi ñaawna torop té nit ñi yaangi jël seen gemi nak di wax man nak li nit ñi di nga wañ jey di wax ci suuf duma ci fekk dé ndax xam nga luma mel ak yow dama so sama dal ñew ba sa kër wax lako té suma sañoon nga jël Ndey Fatou def ko ni sa doom bi nga jull Ayo, ndax paré nga a ñaanu yalla paré paré yow tamit suma la déggé da nga ñëw dal pour yedd ma ta yaakaar nañ amna ci droit da nga dégg bi ngay wax dama def tek ak organiser acca di la dégg yow da nga tuddi ci yedd ma gis nga wa mbedd lu ñu wax ba suba li jëntiw mako xam nga lutax kenn ku ci nekk ya xam la xew sa biir kër sama kër gi li fi xew yoonu kenn newu ci nima teye Ndey Fatou xamna ko nima teye samay dom xamna ko ku juddo nak ni tama lu teggé la ñaari bo nit ñi ay seytan lañu be ci top yoom mi ma indi seen wax yaay seytan bu man ah kenn rek la la doon xolé moy sama rak jama deud waye suma xamone ni ngay ñewé sama kan nan ay petiti patata mbedd mbedd mi lu jëntu mu leen est ce que leer na ci sa bop lu jëntu mu leen deug la li nga wax ni fi la dug genn fi deglu mako sax deug la waye man de amna droit wasu ci ak ndax and ba mënu and sarq demb rafetone na rafet go xamantene batay yaay wax de ah waw damay wax tay suma gisé lu ñaaw lu ñew ci yow amna droit so sama dal li ñew dogalé la da nga gis lu ñaaw gis na ko ana lu ñaaw parce que gaña ngi wax ku len mom nañ wax ma len di jënté wul wa baxna sama yon nekkul ci ñoo xana deggo lolu appuma len ñaanuma len lebuma len ma ngi sant yalla ba xam nga ni man jamm may katish wa man tamit jamm lay wax ak yow ni nga mako pere lool la la battre da nga battre mako det sa tontu bi haaruma ko won ci yow buma waxu nit ñi ma yow nañu wax suñu wax li jëntuuma nit ñi xana deggoma may ko xamni li jëntuuma kenn buma kenn li jënti li xaw sama kër man mi la concerné concerné wul kenn a qui que soit lerna
wa leerna nañ wa kay te degg na la man nak dama ñewon doon dox ci tanku jam ak tanku mbokk moma taxone ni ñew dila wax ci comme li nga ko gisee nak baxna nit ñi mom luñu buñu waxé di tay bu suba ñu wax li yow mi sa dañ la bay yow say wax fi lamay fek say dega ma la ci teug sama tank bi tel ko ne mu dem ma pousse ko tok ñu bay ma ngi dem de waye na la leer na ni deretu bok du moy mu magu borom moy yow xala boba day fek bitig yi tay su boba ma wut sama witen bu doy fomp ko ba mu set gas dalikoy sul yal na fek ngam ko tambu doy xala day fek bitig yi tay na bo yare sa xaas bi dom bitig bo feug ñoo bel la yow da nga tuddi ci wax ma deug yow bis bu nek say jëf fi lamay fek da nga yow sa carte yow sa boutique yow bugi bitig bi da ko bo bodi bouti mi se nga ne rat gañu rang la may ma jam katte ma wax lo so ma wax lo te dina la ko sabaj ba mu sap sap mbama tiga dina la tiga de nga ba nga xam ma fa do am ci yoon wala doxine li ngay bon te yes dom ndey fatou mom ay mang ndey fatou he fal ndey fatou mako djour xamna ndey fatou bu bax du wax lo xamne amul ndey fatou même bu waxul boko xolé rek xamne ki dafa son Omar Sarr nak mom waxuma sax ay waxam waye Moussa Mbaye lutax mune Ndey Fatou du dugg ci biir kër gi Fall ne mom du yor doomu jidlé comme kër bay nak amba kër Ndey bu botam xonké fé yaayam la am man tam sama dom lay am bo gisé nak ma ñëw ba ci yow Moussa ba may bëgg di ma tak ba ñëpp bañé yow ya nang bu ya tay suñu sey bu ne ba yitt fi yalla ak yow kon na duma ci def dara lo xamanteni ni do yek man nak yaay sama kilifa motax mané na ñew ba ci yow bu waxtaan ak yow bax deug na la kilifa gog nga wax ci la bëgg waxtaan ak yow ndax kilifa tudul kilifa waye ki ne fang la amoko dul Ndey Fatou amul ko dul yow waye yawit amoko dul man ginnaw yalla gisatuñ Ndey gisatuñ Baye man nga gis dina la mot Ndey mot la Baye Omar Sarr mom waxuma ay waxam ndax fu mbon commencé fofu la mbonam yem suma déggé trom ba Omar luma dégg lu joggé ci Omar ñew ci sama kër gi luma nakaré lay doon waye bu mako gisé ba vérifier li ba mu démé ni dina ma dégg suma waxé ak Omar dina xam ndax li lu am la wala luñu sos la ndax xalé tamit do leen gaawa gëm suma jige su Omar it ki nga xamne moy Moussa Mbaye di sa borom keur dina ma deg ndax man sama mbir day leer xaduma ci tiaxan ko Omar ko min ko waxe man Moussa Mbaye la xamul man sama dom man Moussa Mbaye man may fanatik keureum mune sama dom fa dugg fa lolo ma teguko fenn teguko fenn ndax nit du bëgg ginar ba par ba nopi bañ ay nanam deg nga lolu teguko fenn bu ko waxe wala bu fekke non la taxawé taxaw na taxaway bu bon teyit Moussa warna ma ndax ni nga waxe ginnaw yalla Moussa bu joté ci yow lepp man la té dañ na lu mburu dañu ci tal la ta mo jot ci yow diko wax nak ci kanamu xalé yi de nga ci sen kanam buñu teddon bu guddi sax mo wax mo wala mu ne ma lolu yeen la ko wax way di toroxal di ma toroxal sama njabot bu dajé ak man dina xamné basi goro koy bay bo le lu la neex ak lu la nakari inshallah ma ngi ñew baxna ma ngi ñew yékkal baxna da bayna baxna buma la deg nak gëna ñoo wax dama yemal rek ci nak bo démé tégal fu la téggu buma la deg ki sonu na sama rak yi sonu na ci sama rak ñu mérito wul li fal mërem xol bi dara ñu xay mërem lama añé big ba koku dabé ni fatta nako Moussa bëgga tax bu ci batam bi rek di sonal sama rak yi ni rek barki la ilaha illallah suma yexé ci keur Moussa na xamné ba ci goor koy bay Wa Ndey Fatou ya nek ni wa sama
ya tom ni difo yow ya bon yaay ganti yaay gëna neex waye nak li bettuma ci yow ndax fi la nek ci dereet dere gi nek ci sambay bu fi seyte nekup ciaga di ciagatu lolo la top yow ba legi ganti ga dajé ngeen ka yow ya bon yaay yees yow dal la yow dal ay ndey fatou dal man lay complot djego koñ bi dañu def sen coalition non bëgg ma dejjit sama kër gi xalé bi demul dikul ñuy galaaj diko jox mu dima sunguf di mariel galaaj gu mu ma sa force ma diggu kër gi nek na xalé bi ko fi def bala nga tass sama seet dejjit sanday diko indi fi diko wax lu set yow dama la moy sax billahi dama la moy man lo wara wax sax xawmako di nga xamne dom bamay sey bobu juddu go yang ci tiaya wax nga deug da to ko defati de te pare guma nak yow ci yow pare guma ci yow sama tante mi ma gis sama tante mi ma gis baadu da yeg limay dund ak sam papa yeg limay dund ak sam papa waxam yi muma wax waxam yi muma wax da men djeg nako da men djeg nako est ce que jotul mané muma wax ko deug est ce que jotul mané muma wax ko deug gi ay jaru sax mako koy wax jaru sax mako koy wax nako baye bamu gëna lek sama baye bamu gëna lek